ngeen jëf mbokk yi baaxoo safoo seetaan seen site bu mag bi di UTV international dañu dikk ak yéen ci li gën a fës ci xibaar yi nga xam ne moo am ci diwaan bu njaareem. xibaar yi dañu koy doore ak jamono ji jëpp kenn ku ci nekk gis nga ne état bu Sénégal li ko itteel moo di ndaw ñi am xëy. loolu nag mooy li nga xam ne moo waral ca njaareem doon nañ fa amal ab lël bu jëm ci tàggat ndaw ña fa nekk ngir ñu mën a am liggéey loolu nag ko jiite woon di préfet bu Diourbel di ki nga xam ne moo di Ibrahima Fall. ba tey itamit bokk na ca kii Sampol Dias ñëwoon na ci dëkku sel bi di Touba ñëwoon fi moom itam li ko fi indi woon di xëyum ndaw ñi nga xam ne jamono ji soxal na loolu état bu Sénégal waaye tamit potoxluwaale na ca waxaale ci li nga xam ne moo di ci mbirum Adji Sarr mi nga xam ne moo lëmbee Sénégal daan ci dikk ci biir xibaar yi ca na mu gën a yaatoo. jërë ngeen jëf mbokk yi xibaar yi dañu koy doore ca Mbàkke Bawal jamono ji formation yi nga xam ne ñu ngi koy amal ñi nga xam ne ñoo di borom sareet yi bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi ki nga xam ne moo di Pape Seck njiital code de la route doon nañu leen tàggat ci wàllum code de la route waaye itam état bu Sénégal lëkkaloo ci ak ñi nga xam ne ñoo di waa West Africa ñi nga xam ne ñoo di borom sareet yi di rafetlu lëlub tàggat bi nga xam ne ñu ngi koy amal jamono ji waaye itamit di ñaaxaale état bi ngir mu gën leen a jàppale. ki nga xam ne moo di Sampol Dias bi nga xamee ne ñëw na ci dëkk bu sel bi Touba mu yëkkati ay gàttu potoxluwaale jëmale ci mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko di ci xam leen sax mi ngi rafetlu jëf ci nga xam ne Serigne Mountakha Serigne Bassirou def na ko ci. waaye itam di xam leen ne bu du woon teg Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou xalif général des mourides coow lii dina gën a ëppi loxo waaye gis nañu ne bim ci dugalee loxoom rek lépp dafa fay. waaye tamit ni ki démb Serigne Bass Porokhane demoon na ca Ndakaaru ngir yóbbu lim bi nga xam ne Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou jagleeloon na ko ñi nga xam ne dañoo loru woon ci manifestation yi nga xam ne moo amoon ci réewum Sénégal waaye tamit moom Serigne Bass Porokhane di yëkkati ay kàddu di xamle waale ne ñi nga xam ne ñoo di woy politique yi dañoo war a am li nga xam ne moo di ak dal su ko defee dal daal di mën a dellusiwaat ci réewum Sénégal. jàppale gi nga xam ne état bu Sénégal jamono ji mi ngi koy jàppale ndaw ñi ci am xëy ca Diourbel doon nañ fa amal am ndaje kuréel gii di ANPS lëkkaloo ak état bu Sénégal demoon ca njaareem ngir former ñi nga xam ne ñoo di ndaw ñi waaye ki nga xam ne moo di préfet ba di Ibrahima Fall mu ngi koy potoxluwaale moom itam di ko di ay kàddu xam leen ne sax foofu ca diwaan bu njaareem lii di artisan moo fa gën a bëri waaye itam di xam leen ne ndaw ña fa nekk ñu bëgg liggéey lañu kon nag bu état bu Sénégal ñëwee ngir jàppale leen duñu def lu dul rafetlu ko. Croix-Rouge bu Mbàkke ñoom itamit doon nañu amal am ndaje ngir jox ñi nga xam ne dañu fa nekkoon ci atum 2020 seen ay diplôme ki nga xam ne moo di Xaadim Fall moo doon yëkkati ay kàddu yi ki nga xam ne moo di seen njiit di Alaaji Mbay Sàll waaye itamit moom itamit ci yëkkati ay kàddu di xamle ne Croix-Rouge daanaka boo fa génnee lu ci ëpp dangay daal di am liggéey waaye tamit ñuy rafetlu liggéey bi nga xam ne seen njiit lii di Alaaji Mbay Sàll mi ngi koy def ci Croix-Rouge bu département bu Mbàkke. lii moo nekkoon li nga xam ne moo gën a fees ci diwaan bu njaareem ak li ko wër ñu leen di jox dig daje ci beneen ayu bees ci yeneen jotaay fii ci UTV international. mbokk yi bu leen fàttee abonné ci seen bii di UTV international te bés cloche de notification bi pour mën a jot suñu yeneeni vidéo jërë ngeen jëf.